waay fan yi nag am na ñu naan liiru dafa latee liiru su latee c'est normal ndax liiru dafa nekk koo xamante ne li bootu ci ginnaawam dafa bëri daa njoboote ñëpp kon ñëpp a koy soxla te fii ko sañoon late dëgg la waaye late bi it du late ñàkk fayda wala late manquant kunkan te yaakaar naa ne ci li muy wax rek mooy ci liy jëmale làmb kanam ak luy jëmale ay rakkam kanam loolu dong la liiru monument la lii mooy dëgg liiru fi may njëkk a dugg ak yow mooy Sa Thiès Eumeu Sène foofu la ñuy njëkkee fu mu toll nii Eumeu Sène hélas dañ koy wax dem na ñaan xam naa ne ñaan boobu mu ñaan waa yàlla baax na xam naa ne wala boobu buñ la ko laajee fàtte nañ ko Eumeu def ne saa bu arbitre sifflé rek moom danaan cumbikaayam buubu leen bagage yi ñu dem ñibbi loo jàppe loo teg xel dafa bëgg a nax Sa Thiès noonu la demee Pël combat bu nu bëgg la combat bu nu respecté la. ku bëggul combat bi. waa Géejawaay. bëggul ay fan su Sa Thiès ak ñi bëgg Sa Thiès ñoo bëgg combat ak waa Géejawaay. ma ne combat bi ku ko bëggul kon Eumeu Sène bëgg ko. non dama koy wax dama ne la. combat bi dafa am fu ñu ko teg da leen a jaral voilà daf ñoo jaral ndax xamul tax mu jaral ñu. Sa Thiès xale la. tubaarikàlla macha allah fi morom yi àgg na fa. Sa Thiès moo fi gën a néew defet ci ay moromam. ba pare nekk xale. nekk ci yoon te yoonam bi ñaanuñu yàlla kenn yàqal ko yoonam ñaanuñu ko yàlla non ñaanuñu ko yàlla laa la wax ni ñaanuñu ko yàlla ñun kenn yàqal ñu yoonam ndax dafa am lu ñu séentu ci moom dafa am lu ñu ko dégg duñ ko yónnee yàkkamti ko te dañoo bëgg mu indil ñu roi bi biir Géejawaay comme ni ko magam defee woon loolu lañ bëgg mu defal ñu ko moom te loolu lañ koy ñaanal xale la mi ngi li ko war xam na ko te mi ngi ci. waaw Eumeu Sène li mu wax. li mu wax loolu teg xel la. daf ñuy jéem a teg xel. te yéen kenn du leen teg xel non kenn du ay teg xel la ndax nee na su at bi suuflee ba at suuf daan buubu leen bagage yi ñun li ñuy indi at li ñuy def du moom moo ñu koy wax du keneen estafam moo ñu koy wax ñun li ñuy def xam nañ ko bis ba lu mu laaj su boobaa di ngeen ko def incha allah Sa Thiès mooy dugg ci biir géew bi de moom lay jàkkaar lool bis bi lu mu laaj da koy def te combat bi Sa Thiès xam na combat bi li mu ko jaral ak combat bi fi mu ko mën a yóbbu combat bi dañ ko soxla Sa Thiès dafa rampe. xalaluñ ko yoon tànnaluñ ko dafa rampe bëreek ay moromam ba àgg ci ay magam. d'accord rampe kenn xalalu ko yoon mu nekk xale nag ñu yónni yàkkamti ko. jërëjëf te waa Guédiawaye gépp jóg ji préparer combat bi am fu ñu teg combat bi tamit. d'accord dina ñëwaat foofu Aïcha Balla Diouf. tey Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène boo ci doon wax sa xalaat looy wax en tant que mbër wala boog en tant que amateur. tey Eumeu Sène nee na yaakaar naa bi mu ko wax yaa ngi maag yow la woon. nee na bu arbitre sifflé rek danaan nañ buub ay cummikaayam dem liiru nee na teg xel la. waaw xam nga Eumeu Sène moom dafa nekk mbër bu mag nekk ndaanaanu làmb te Eumeu Sène man chaque jour damay wax ni man duma ko miimal dara ci làmb par rapport ak expérience am par rapport ak vécu bi mu am te mbër la boo xam ne dafa mbapat ba pare def carrière bu gudd ba pare nekk ci benn diggante ci dernier combat am bi mu jógee jël ci défaite bu ko bett tey war jëlaat benn xale bi ñuy wax Sa Thiès tey Sa Thiès mun naa wax ni ci carrière am ñi mu bëreel ñëpp ay naataangoom lañ te mi ngi door a bëreek mbër bu toll mbër mu am dayo comme Eumeu Sène bu ñuy wax mbëru VIP. mu nekk mbër boo xam ne vraiment tey làmb kenn du ko natable mën a bëreem kenn du natable yeewam ci biir géew kenn du natable ay ndoxtu bëreem tey muy bëreek Sa Thiès tey Sa Thiès nekk xale nekk ci yoon war a furli war a séntu ji roi des arènes parce que Eumeu jël na roi des arènes ba ñëwaat tey Sa Thiès moom moo ëpp attente bi ci moom la ëppee mais est-ce que dina àgg à l'usure de Eumeu Sène est-ce que tey attente bi ñu def ci Sa Thiès yëpp mooy xale mooy lii moo war a def lii est-ce que tey Sa Thiès il est conscient ci combat bi mu am parce que bokkul ak yeneen combat yi nga xam ne daa ñëw rek falaxe naase bëre doole dem te Sa Thiès dafa am qualité yu nekk ci moom tey il se retrouve dans son désordre Sa Thiès balaay mën a bëre làmb ji jaxasoo Sa Thiès boo ko songee foog ni làmb ji jeex na jeexul tey man li may wax rek mooy comme liiroo ngi fi te yaakaar naa ne Sa Thiès il est conscient de ça xam ne am na combat boo xam ne mun naa wax ne ci carrière mbëpp moo ci gën a mag mu fonk ko respecté ko jox cër Eumeu Sène cër bi mu ko war a jox parce que Eumeu Sène tamit lu ñu mën a wax
ndaaraanu bëre la te Sa Thiès vraiment mooy xale moo gën a am carrière dem ca kanam mais Eumeu Sène tamit du ñeexu ñebbe kenn. ayca du ñeexu ñebbe kenn Babacar Sa Thiès Eumeu Sène. waaw Sa Thiès Eumeu Sène yaakaar naa ni li ñu ciy xaar yàggatu. mais liiru ci biir waxtaan bi boo amee loo bëgg a contester mën nga contester dégg nga boo gisee lu la arrangé nga noppi boo gisul lu arrangé waaw ayca baax mais yaakaar naa ni Sa Thiès Eumeu Sène ñu ngi ko doon waaju yàgg léegi mu agsi mais Balla dafa am lu wax am solo. muy la nee na ki nga xamante ne Sa Thiès dafa ndoxtu bëre. te balaa mi gën a mën a bëre bi jaxasoo. waaye man dafa am lu ma si jaaxal. ci combat Eumeu Sène bi ñu jugg yaakaar naa fa la ñuy sukkandiku. ci ni mu ñëwee. mook Tapha Tine mais est-ce que bu mook ki nga xamante ni Sa Thiès bu jaxasoo ak Eumeu Sène ci biir bëre est-ce que mënu si jël coup yoo xamante ne ni balaa moo xalaat leen ni Eumeu Sène ak ko fa sori. waaw parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp seen xeex bi ñuy xeex. du xeex bu jaar yoon. Sa Thiès day xeex pour jàpp. Eumeu Sène da lay bëgg dóor pour nga xaru ci kawam parce que boo xoolee waaw nga laaw bi muy laaw heure bu la ko laawee bu dalee rek day bëgg bëre ak yow parce que day xam ni jël nga lu diis donc te ñaari mbër yoo xam ne du ñaari mbër yoo xam ne dañuy bëree di jàppante di xeex ñaari mbër lañ yoo xam ne bu ñu jàppantee rek seen xel ci ay ndoxtu ci bëre lay nekk ba tax na ni man yaakaaruma ci biir bëre Sa Thiès mën na si jël coup wala mu jël coup hasard coup boo xam ne dafa songu àggul wala mu jàpp foo xam ne may Eumeu Sène benn élan boo xam ne dina ko mën a uppercut mais yaakaaruma ne ñoom ñaar seen bëri dina am benn taxaw jël temps ba coup di ci am parce que yaakaar naa ni bëre bu jaxasoo la ñuy bëre te benn si bu ñu jaxasoo ku mën a fa génn ñoom ñaar bu jaxasoo gis Eumeu Sène mënu ko touché crochet bu dal crochet bon peut-être Eumeu Sène kenn xameewu ko kor ay uppercut kenn xameewu ko xamee nañ ko laaw boo xam ne mëne na ko lool te souvent mbër yi mu dal yëpp boo xoolee ba mu dalee Tapha Tine dafa wàcc Tapha Tine yàlla da ko dimbali mu teel a ñëwaat ci combat bi parce que loxo bi diis na diis boo xam ne tey bu fekkee ni Sa Thiès deful erreur ci làmb ji defu ci erreur ñëwul bëgg dëggal boppam bëgg ñëw ne damay duma Eumeu Sène wala ñëw pour xeex ak moom xam nga Eumeu Sène ci biir xeex Sa Thiès ci bëgg xeex ak Eumeu Sène mën na ko ci juumloo dóor ko ay coup parce que xeexu Sa Thiès du xeexu corps à corps xeexu damay lay dóor bëre xeexu mooy comme li ñuy wax bëre dóor ut buntu la mais Sa Thiès dafay boole ñaar yëpp moom moment bi mu lay dóor moment boobu mi ngi sa kaw moment boobu mi ngi lay jàpp di bëre waale ci loolu noonu nag peut-être Eumeu mën na désaxé ci xam-xamu bëre mën na désaxé bàyyi ko ak air bi pour mën ko dóor coup wala ci biir bëre ñu jàppante Eumeu jàpp Sa Thiès àgg ko foo xam ne arrangé wu ko mu tëj bëre bi peut-être pour mën a am ay chance u uppercut ak yooyu mais combat bi daal li ma la mënti wax bu ñu jàppante bu ñu xasee ba jàppante non combat bi du ñu bàyyante te sottiwul. ayca Lamine Samba. waaw comme ni ko ñëpp waxee rek dafa nekk combat boo xam ni dafa bokk ci combat boo xam ni moo gën a mën a taxawal Sa Thiès ci làmbam mu nekk combat boo xam ni combat bu difficile la lool ci moom malgré ni. ci ban côté la difficile waaw ci côté bu bëree bëti côté revanche bi mu daanee Balla Gaye 2 fois Sa Thiès war a ñëwaat war a relancer waat carrière am war a ñëw taxaw ci VIP. non liiru non dañuy wax loolu parce que. combat non dinañ dugg foofu liiru. parce que ku daan ñaari yoon sa mag boo jàkkaarloo moom doo def. kut ko kut lu du daan ko pël wala du noonu. bul dugg foofu. non liiru nag damay dugg foofu. sa xel nga yor di xalaat dama yor sama xel di xalaat. waaw loolu lu am la sax. loolu lu am la parce que. Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye ñaari yoon deux fois tey pression bi nga xam ne Sa Thiès moo ko ciy am tey parce que tey nit ku daan sa mag ñaari yoon tey yow nga ñëw jóge ci rëg-rëg at la nga bëreeg rëg-rëg tey ñëpp joxoon rëg-rëg favori nga ñëw daan favori à la manière at ni mu ko daanee ñëw di bëreeg Eumeu Sène tey ñëpp dañuy xalaat ni dina am pression parce que dafa daan sa mag Eumeu Sène kenn réewutewul champion ndaanaan la tey Sa Thiès dafa rampe yoonam dafa liggéey ba egsi fii mu egsi mais revanche lay bëri waaw dafa ndànk rek dama lay wax dafa egsi comprendre nga li dafa liggéey ba egsi fii tey su liggéeyul woon ba egsi fii mu egsi Eumeu Sène du bëre ak moom. donc kenn weddi waaw non dama lay jox exemple dama lay wax rek xam nga tey munoon nag su doon keneen la rampewul Eumeu Sène du ko may sens li Sa Thiès rampe moo tax mu may ko sens Sa Thiès xam na li koy xaar xam na fi ko làmb ji mën a yóbbu. foofu laa doon waaw damay ma tuuti xam na fi ko làmb ji mën a yóbbu. comprendre nga ay affaire revanche ak yooyu yëpp jaru ko fi. non may ma tuuti rek non may ma tuuti. daan sama ñaari yoon dama lay wax rek moom waaw déglu ma yooyu yëpp jarul wax. xam nga lan moo am solo daan
di ñaan yàlla may ñu dem si bis ba Sa Thiès xam na li ko war te xam na li koy xaar moom xam na li ko voilà dama la ay pression yooyu mais man Eumeu Sène jógee ci contre rek Tapha Tine bëriwul la pression amul pression mais dégg nga li Eumeu wax dégg nga communication lu Eumeu wax bu arbitre sifflé ma buub samay cumbukaay na leen ñëw leen ñu ñibbi waaw loolu mu wax loolu lépp te xel la ndax xëy na loolu la bëgg moom mais arbitre soufflé Sa Thiès soobu si kawam xañ na moom loolu la bëgg moo tax mu wax loolu waaye Sa Thiès li muy def du moom moo koy wax mais kon Lirou Diane yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy Eumeu Sène te beneen bi la muy sàmbaay foofu la am solo Sa Thiès day bëri loo xamante ne nii pression da koy am force ci combat bi mënut a ñàkk li loolu mënut a ñàkk xam nga mënut a ñàkk koo xam daal daan sama ñaari yoon ba pare Sa Thiès nekk koo xamante ni nii gis nañ Sa Thiès ay combat déclenchement mi da koo perte te muy sa mbër boo xam muy mbër boo xamante ne nii waaw mais loolu moom waaw mais loolu moom waaw loolu moom combat déclenchement da ko perte ba pare gis nañ ñi nga xamante ne Sénégal ay liiru combat bi mu jógee ki mu doon bëral du génération mais déclenchement Reug Reug du champion maanaam Reug Reug def fi ay jaloore Sa Thiès ñëw daan ko comprendre mais kon nag loo taxawee naan ay waaw mais problème mooy moo ko indi fii ba pare en plus tamit gis nañ ni génération bi yëpp ñi ngi ci kaw dekk nañ ci li nga xam ne moo au sommet muy comme que ci cercle VIP bi Sa Thiès passage yëpp da koo perte combat capital yëpp dafa combat capital la mu ngi nii si VIP yi mooy yàlla ci yàlla yóbbu jàmm te yàlla mooy Eumeu Sène ba pare Eumeu Sène nekk champion boo xamante ni ñu gis ndox tu bëri boo xamante ni kenn ko lam-lamee fi mu jaar ak Balla Gaye 2 ñaari yoon duma ko daan ko pression lay Sa Thiès di bëre waaw wala déet wala pression bon ma wax liiru lu yomb rek lu terre à terre voilà lu terre à terre waaw amul layam-layam yi tey liiru ma wax la tey bu ñu àggoon ci làmb ja Sa Thiès daan Eumeu Sène nit ñi li ñuy njëkk a wax jëlal na revanche magam loolu la ñuy njëkk a wax kon combat revanche la ñu bëgg ko ñu bañ ko combat revanche la ak moom tamit voilà ak moom tamit combat boo xam ne moom da ko war a yóbbu feneen la ak boobu non mais du Sa Thiès combat bi fii la ko war a yóbbu tey jii su daanee Eumeu Sène tey war na mën a bëre roi des arènes ma wax la benn exemple Sa Thiès moo ëpp avantage ci combat bi voilà tey fi ko combat bi mën a yóbbu mënu fa yóbbu Eumeu Sène Eumeu Sène def na li muy def àgg na fa ba pare moo tax combat la boo xam ne Sa Thiès da ko war a bëre ak lucidité ak beaucoup de responsabilité ba pare waaye bëgguma waxi pression ay dafay bëri wala non quelque alpha day am pression ci combat bi li nga wax d'accord naa liiru waaye pression bi non laay bañ mënul ñàkk quelque alpha day am pression Eumeu Sène day am pression Sa Thiès day am pression combat moom bës nga gis mbër bu am combat non mais Cœur Lion Eumeu Sène man du ma nangu ne dina am pression. mais si defet la jógee mais Eumeu Sène bu dee. non ci defet la jógee. mais Balla waaw mais Eumeu Sène bu dee ba toll ci dara lamb ñu ne am pression nii mu koy am pression mais kon Sa Thiès na la war a def dugg ci kër duggaat ci kër mais benn pression la war a mën a Eumeu Sène war a mën a am ci kaw Sa Thiès parce que Eumeu Sène ba pare Eumeu Sène ñëpp xam nañu ndoxtu bëri bi nekk si extrême si Sa Thiès moom laa lay wax parce que lucidité bu nekk Eumeu Sène si Sa Thiès Eumeu Sène dina am pression xam nga lu tax dina am pression Eumeu Sène bëggul teg la defet te ci carrière am bon boo xoolee am na benn étape bu mu fi toog lu yàgg lu ma 8 ans 10 ans amul victoire mu duggaat ci dynamique victoire boo xam ne gëj na am defet gëj na teg la defet tey mu di dynamique bi mu nekkoon ba ñëw Tapha Tine stoppé ko tey muy bëriwaat ak Sa Thiès xam ne am na lu mu def foofu tey bu daanee Sa Thiès exploit la boo xam ne tey moom rek moo koy def ci kër Double Less du dëgg tey am sentiment wu gagné Sa Thiès boobu rek mën na ko indil pression mais tey Sa Thiès moo war a jël tous les avantages ci côté am parce que nit ñi ngi koy wax mooy xale parce que man lenn gëmatuma ko ci làmb parce que diw mooy xale diw mooy mag parce que boo xoolee grand contre petit 2 ans 3 ans yëpp grand yi ñooy daan booy dëgg la du dëgg kon kii mooy xale moo ëpp avantage wala moo ëpp doole amatul sens ci làmb surtout kuy bëreeg Eumeu Sène toll na foo xam ne ci làmb bëreetul doole Eumeu Sène toll na foo xam ne ci làmb bëreetul doole te xam na ni Sa Thiès bëreem dafa gaaw te allure lay bëre kon lépp lu muy bëre ci xel la koy teg moo tax li ñuy wax nii ci teg xel la ko teg te boo sàgganul ci teg xelam boobu dina réussir bu fekkee ni Sa Thiès amul maturité amul encadrement ba ca war ñëw ci làmb ji dépassé ko wala mu bañ a teel a concentré wu ci làmb ji Eumeu Sène mun na am ndox su combat at Reug Reug
ban làmb moo ko gën a am pression. mais ba tey waaw bokkul may ma non tuuti ba rek. tey liiru bokkul ba tey xam nga te bokkul liiru ñoom du ñaar ñu dayoo nekk ñaari ñaari xale xale. yu war a yéeg. waaw waaw ñu nekk xam ñaari nga xale yu war a léegi yéeg. waa léegi xam nga lu tax pression su doon am foofu la pression bi ëppee. am na mais fa du sax benn am na fa mais dayoo yi du ñu benn Eumeu Sène bokkul de. moo daan ñaari yoon sa mag waaw kay. nekk roi des arènes loolu lay bëri ñaari yoon fois non liiru nag dañ Sénégal yi nag dañuy seetaan dañ koy teg ci taawal mu leer loolu lu amoon la. waaw jeex na waaw comprendre nga leen wax ci combat bi Sa Thiès la ak Eumeu Sène. Ci la ñuy wax. ci la ñuy wax liiru. non non d'accord Génnuñ débat waaye léegi ngay indi la daaw léegi yow sa avant yow daal lu la nekk man yow rek li la nekk waaw loolu weesu na. liiru li nga bëgg nag duñ la ko def. non mooy di la moom wax la toog ñu lay naan ñu lay raayal sa yaram. loolu weesu na laa wax. lan moo weesu lan moo weesu lan moo weesu. loolu muy wax naan Eumeu Sène dafa duggoon foofu daan Balla Gaye. mais moom mais moom Sa Thiès si boppam Sa Thiès nayu mbind gi si boppam. loolu la ñu ñaan yàlla ko bëgg. waaw kay. faw Sa Thiès daan Eumeu Sène loolu incha allah loolu weesoo ko waaw léegi yàlla ci yàlla yóbbu jàmm